asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla son ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dolli jàmm si réew mi ñu ngi nuyu njeetu kër gi di ko ñaanal njabootam di nuyu Sénégal yëpp. tey dañu ñëw si wàllu fausse couche wala interruption de grossesse. fausse couche nag bu ñu koy wax dafay nekk ëmb bu yàqu boo xamante ne bi muy yàqu fekkul fœtus bi mu nekk fœtus avant que le fœtus soit viable. nekk na loo xamante ne nag niñ koy sentiré mooy xale bi dootul nooy doolu amati benn signe de vie bu muy def xol bi ni mu daan tëggee dootu ko def yëngatu bi cordon ombilical bi ko lié ak yaayam bu boobu ko yëgee yaayam ni mu daan yëngatoo ñu koy sentir dootu ko def ku jigéen ki aussi nausée yi mu daan am le matin dootu ko amati donc yooyu buy am rek xamal ni xale bi signe fausse couche la ndax xale bi dundatul kon li si topp rek mooy ëmb bu yàqu kon loolu dina am nag si bi xale bi amagul au moins 500 grammes muy libre day fekk moom pesé gul libre muy loo xamante ne nag jar na prévenir te ni koy prévenir mooy d'abord di respecter ses visites médicales loo am solo la man bu may lay faj sax ba nga jël ëmb daanaka prénance yow demal si sage-femme laa la demal si gynécologue mu suivre la ndax ëmb dafa laaj suivi lu am solo la te it li ñu mën a réduire parce que saa yu jigéen ëmb dañu téeméeri jigéen yu ëmb rek risque am na si ñaar fukk ñi pour ñu def fausse couche kon kenn mucc si rawatina ki nga xam ne aussi âge am dafa avancé booy jigéen ñeent fukki at jëm kaw pour nga am fausse couche dafay yomb yenn xeetu feebar wax bi bu sa at ëppee aussi maanaam dañuy wax sax ni 40 ans mais au-delà de 35 ans sax le risque commence mais au-delà de 40 ans lay gën a accentué wu. bu fekkee col bi dafa xaw a oyof dafa faible col utérus bi dina tax fausse couche yomb la loolu aussi jar na bàyyi xel. boo dee bu tujukaay bi aussi ñu naan épée wul li mu war a épée du mën a téye fœtus bi nga indi loolu jafe-jafe boobu. donc traumatisme aussi nga jógee choc wala stress wala ñu yëgal la événement boo xamante ne bu naqari la ñu yëgal ko brusquement loolu mën na ko indi. hyperthyroïdie ñi am goitre aussi yomb na leen ñi am diabète yomb na leen ñaari feebar yooyu boo ko amee muy goitre ak diabète war nga vraiment am suivi bu war. hypertension aussi boo ko amee ba dañoo xam ne seen tension mu yëg ñëw mujj def fausse couche jar nañ sóoraale te li gën a pour prévenir yooyu mooy soo ëmbee wàññi lu niin wàññi xorom guddi wàññi suukar tey lekk légumes ak fruits suffisamment lii daal tant que yaa ngi koy jël suffisamment rawatina carotte bi lii di navet lii di chou pommé lii di poivron boo ko dee jël ak soble bi ndax soble dafay wàññi même laaj bi baax na ndax boo leen di jël dafay wàcc si sucre yemale xorom guddi bi yàlla mën a dimbali ba nga mucc si yooyu donc ñi ëmb nañuy privilégier légumes ak fruits te wàññi gras bi yu niin yi loolu daal mooy premier bi nga war a def pour mën a sàmm ëmbam boobu. incompatibilité aussi de groupe sanguin wala de résus bu fekkee sa doom dafa nekk résus positif nga nekk résus négatif wala kii nekk positif négatif donc yooyu na indi jafe-jafe nay tax fausse couche mën a yomb donc incompatibilité boobu mën na di jafe incompatibilité sanguin kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax donc fibrome aussi bu amee ay fibrome am na fibrome bu ñu commencé rëy dañuy pousse ëmb bi mën na ñëw fausse couche loolu jar na bàyyi xel moytu les drogues aussi baaxul. am na nag leneen lu ñuy wax œuf clair dañuy ñu bët daf leen di dal da ngay ëmb mu yàqu nga ne man kat dama am weer rek mu dañ fekk œuf clair la woon œuf clair mooy nenu ngelaw loolu nag bu amee xamal ne si ku góor ki la maneewam baaxul ñu bëri dañ siy juum ban lañu ko defee bi ñu defee spermogramme seen jëkkër faj leen dañu amaat doom normalement kon loolu jar nay bàyyi xel kon daal ñu dawal prudence soo ëmbee na nga wàññi yëngataay waxuñu nag doo toog bañ a liggéey ndax boo dul liggéey aussi booy am doom na ngay sonn kon na ngay say activité mais éviter di daanu yu bëri éviter aussi di yëkkati lu diis tey lekk suffisamment de légumes et de fruits wàññi la sel wàññi la sucre wàññi la gras muy yónni ni soo ko defee daal yàlla mën dem mën nga ëmb ba mucc doo am benn problème. ñu ñëw si tegtal bi nga xam ne moom lañ jox ki nga xam dafa ëmb muy xobu tool daal boo ko amee muy la Landolphia sénégalensis di ko baxal di ko sangoo si biir ëmb bi ba donc baxal ko di ko naan si kàttanu yàlla maanaam boo waa juróomi xob ngay jël baxal ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya après saa yoo lekkee dafay aar ëmb
di ko def bain aussi daf lay musal si yu bëri. bu yàlla defee na nga mucc ba àgg 5 mois nga wut xobu daxaar di ko baxal naan booy am doom yàlla ma def doo ko yëg te ngay wut bisaab bu xonq di ko jël bisaab bu xonq boo koy naan moo nga jël karité ba boole kenkili ba ak karité di ko naan ñooyam booy am doom doo ko yëg sereen moom da nga sa mucc opération booy am doom da nga sa mucc si kàttanu yàlla. question yi ku njëkki daal def ni moom daal dafa am néew doole bu ko sonal te li ko jaaxal mooy moom daana sëy normalement dafa xëy rek loolu dugg ko waaye nag bu amee rek jafe-jafe lay doon boo xam boo ko fajee mën naa saafara jafe-jafe bi naqaree faj mooy li nga judduwaale mais néew do kàttan bi nga xam daf la dab si kàttanu yàlla boo wàññee yu gras yi di lekk légumes ak fruits suffisamment wut citron saa yooyu tëdd rek nga jël maanaam juróomi doomu limon nga naan ko si kaas jël nen bu ñorul toj ko dindi blanc bi jaune bi sant si blanc bi yëngal naan si kàttanu yàlla dana la dimbali. boo amee lem aussi ak limon baax na jëlal juróomi doomu limon nga def ko si kaas def si kutu lem naan di ko def boo tëddee yàlla mën a dimbali ba nga mën a sëy normalement. ñaareelu question kii naan dafa laaj luy wàcce cholestérol daal la bëgg a xam cholestérol bari na d'abord lii carotte bi baax na cru bi bu ñorul nga koy jël wut jinjeer di ko jël sans sucre ba wut buy di ko baxal di naan buy da nga koy boole doom yi yëpp ak pëndax bi baxal loxo ba mu fees si litre ndox nga koy naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba si kàttanu yàlla cholestérol bi dana wàcc ñu leen tàggu fii dañ joxaan seen émission gërëm jërëjëf